koy yokk te Eumeu Sène fi mu téye woon moom mënatula def dara. waaw dëj rek bàyyi amul lenn lu mu mën a def. lu dul dëj su fekkoon la dëgër nag dafa amoon. appui bi ñuy def loxo bi normal. waaw téye ci ngembali nii. non da koy yokk. koy yokk te Eumeu day jeex la dëgër day des. mais li mu teg lii moo tax. mënul dem. wax nga dëgg. loolu moom dëgg la. voilà loolu moom dëgg la xam nga c'est un technicien. waaw moo tax ma ne la. waaw Lac kon ça veut dire que daa nekk mbër boo xam ne. man dama naan échantillon la. wala royukaay la. ci làmb ci les jeunes générations. Oui. wala ci làmb. Oui. parce que li tax mooy. mësuma gis mu ñëw ci làmb néew doole. mësuma gis mu ñëw làmb nag mën nga ñëw tey. combat tey nga ñëw indi performance doole bu ëpp bi nga indi woon démb. loolu mën na am. mais quant à néew na doole ba mu adversaire maal ma ne ko. yombul te bi ci des mooy. seetlu naa ne. boo ko jekkoo. daan ko day jafe ci yow te bu la jekkoo da lay daan facilement. kon yaakaar naa ne. mbër la moo xam ne. mbër la tey presse li tax ba tey ci communication bi laa nekk. waaw waaw ba tey presse boo xoolee. moom mi ko choisir jël ko. di xale. mu gis heure bii daaw fi Ada Fass jaar ak moom. bëri ci fukki bëri juróom ci benn action Lac daan ko. ca njeexintal ga. presse nangoo jël. te bi mu jëlee wan na ko ne man maa la jël man presse te dama lay daan. li gars yi réussir lay réussir. parce que loolu lay wax boobu ba tey. te presse dama jàpp ci moom lenn. xale bu am fulla la. fulla moom seetlu naa ko ci moom. te itam bërit néewu ko. bi ci des mooy. am njool la ndax Lac njool na mais presse ko sut. moo ko sut. kon itam. tey xale la te li mbay wax dëgg la. Lac ak Prince boo leen xoolee ci wàllu shooting. foofa boo fa nattee doole mën ngaa juum. ndax li tax mooy. Lac lim mage Prince ci at bari na. lim ko jiitoo ci carrière bari na. kon kii tey yaramam. bu liggéeyee ay dessin wu yaramam mooy gën a rafet. yaa may dégg mais quant à communication boobu muy mëne nag ci Lac. pour man loolu mooy li ko war a mooy. loolu la war a may ndam. d'accord nga si Lac tamit riposte boobu mu koy defal. waaw di ko déglu. di ko yeeru delloo waaw di ko delloo loolu. waaw loolu tamit moom noonu la war a taxa parce que xale bi moo am lu mu bëgg te li mu bëgg. ñi fi jaar daa bari te mënuñu koo réussir. très bien waaw léegi Pape. sëgg a jàpp si gi mu jeex boobu. lu ngeen gëm la mais ñu bëri dañ jàpp ne Prince amul chance ah. si Lac de. buñ ko yenewul. waaw yenu waaye motuñu ko. kan ngay yenu. dégg nga daanuñu ko. acca may ko su la gaaw boobu moo génn. sëgg jàpp sëgg mu jeex dafa xeeb. du biir dafa xeeb kii déglu ma rek. Lac waaw moo gën a volumé. waaw. Lac moo ëpp ay combat. waaw. Lac moo mag. mais Prince ko dàq daan. loolu nga yaakaar de. billaahi wala. déglu la wala Prince dàq daan. waxuloo am yow la dëgër bi yow mi yaa ko dugal ci làmb ji. waxuloo waaw d'accord. yow mi yaa ko déglu ma rek xam nga yow yaa ko dugal ci làmb ji. waaw. ah. waaw Prince ko dàq daan. Prince ko mën fuuf. waxuloo am. billaahi yoo xam nga ne bâtiment bi xoolal site bi bâtiment bi. non dafa naan dama lay. ñaata mbëru Pikine nga indi la dëgg daal leen. kan la daan. non waxaat rek dafa naan. kan booy ñaa laa indi. waa at kan. da ngaa war ci kawam. at kan booy ñaa. waaw kan lañ jox victoire. la dëgër. voilà. Eumeu Sène daanu la. la dëgg daanu Eumeu Sène. waaw. voilà. jeex na di doo limaat keneen de. an kay. kan ngay limaat. ban mbëru Pikine. waxal. limal ah. Baboy ak Baboy. sans verdict la. sans verdict sans verdict la. sans verdict la. déedéet sans verdict waaw lan lañ joxoon ci le terrain mais après. si sans verdict la. waaye ci lamb ji la dëgg lañ joxoon victoire. waaye bàyyi ci lamb waay. bàyyi ci wax ci lamb. comme li Abou Ndour bind fee mooy. la dëgg daal ma xamal la benn affaire. xale yabu ko te xale du ko mës a yab. dama ne la su dimanche di nga xam ni. la dëgg. bu dimanche. billaahi nga xam ne booy bi faale wu ko. inshallah booy bee ko mën fuuf. waxoo lu am c'est pas vrai loolu soo ko waxee waxoo lu am. waaye dimbali ma nga ma booy bee ko ba yow ñii la dëgg bëreel ak ñii ak ñii. kii moo gën a neex a daal. non arrête nga ma kii moo neex a daal yow xam nga ci dara. dégg nga pas arrière. billaahi arrière kii ne su ko arrière un pas ma génn stade bi dem ñibbi. billaahi wallaahi un pas su ma la dëggee arrière booy ma génn. yow wuy ma. waay man wóolu naa ko. Babacar su ko arrière xaw ma ku ma yab diggante Pikine Guédiawaye. mais kii bokk ci. waxoolu am c'est pas vrai. kii xamaluma dara la ma xam. dégg nga man de en tout cas musuñu maa daan may jooy. déedéet kane. ñu ngi nii. waa léegi jooyloo naa ko ñetti yoon. waaye waxoolu am c'est pas vrai waxoo dëgg.
waxoo dëgg. fan ak fan. waxoo dëgg. fan ak fan Pape Sarr. ki leen daan kan moo ko daan. kan moo leen daan barki Demba Ndiaye. kan moo leen daan barki Reug daan la barki Demba Ndiaye. waaw kan moo ko daan mujjee kan moo daan. Sa Thiès. Modou Lo kan moo ko daan Modou Lo mi ngi tas Pikine ba am kër Pikine bu nga nekk meeru Pikine kan moo ko daan. Balla Gaye voilà kon nag jeex na kon nag arrêté. non Sa Thiès ak Balla Gaye. waaw nga arrêté nga no waaye déglu ma lu mu def Pikine non dafa ne géej waa léegi lu mu mënut a def géej way tamit Sa Thiès effacé na lépp. mais Pape Sarr daf laa ñeme. waaye ñeme na mu subaam. billaay su commencé den jooyaat jooy nañ dimanche passé dimanche bi ñëw dañuy jooyaat. non man dimanche may nag seen jooy day continuer. déglu ma rek. dimanche bi passé jooy nañ. déglu ma rek kii. oh arrête ñeme na mu subaam. kii saa yu ma gisee ci combat bu ma sab. billaay kii saa yu ma gisee ci combat boo xam ne dama cee sab sab. waaw. billaay du nelaw. bii de waxoo lu sax am na ci c'est pas vrai. moom xam na loolu. kii de lu mu saf saf loolu. combat Boy Niang Balla Gaye. gis nga ma xamal la benn affaire. jooy na. yow Boy Niang Sa Balla Gaye. Thiès Boy ah Niang. yow boobu xam ngeen ni bëgg ngeen di bëri Balla Gaye Balla Gaye déglu ma rek parewul. wax la. Sa xam ngeen ni bëgg ngeen di bëri Balla Gaye Balla Gaye parewul. dafa da. Balla ngeen di bëri Balla Gaye Balla Gaye parewul Balla Gaye am na blessure. non dama ne Balla Gaye am na blessure. barki Serigne Saliou Mbacke billahi wallahi ta problème sëbi la am Balla Gaye mois bi nga xamee ni boo bi la war a bëri Boy Niang mois boobu. c'est le sëbi bi am problème ñu tabax sëbi bi man maa fekk ko këram ñu tabax sëbi bi ma ne dootul bëri ñu toog bu des 10 combats ñu taj ko mu ne day bëri te boobu entraîné mu toog na parce que 15 jours kon ko am da yàq bis. waaye su ko neexoon ne du bëre. billahi wallahi ta su ko neexoon ne du bëre waaye arrête waay kon li ma la wax man xam naa ko. dama ne la yow sama noos nga. waaye waxoo lu am c'est pas vrai. billahi wallahi dimanche dee duma dee leen daal. sama noos nga. waaw ba dimanche ak jàmm. yàlla ci yàlla yóbbu ak jàmm. sama noos nga. man daal li may wax waa Guédiawaye yëpp laay ñaan. billahi nag daa yàgg a métti de seen diggante daa yàgg. sama noos la. dimanche ak jàmm li may ñaan xam nga liiru neen de liiru neen de waaw Guédiawaye yëpp génn xale yu bëri ñëpp génn te woote wuñu open de presse point de presse lañu woote kon xam nga ne bis bi am na fu ñu ko teg mais liiru nag xale bi di prince man Abou Ndour open presse am bii passé mook Mor Kankan waaw keroog ni mu def Alsane Djigo waaw mësuma gis mbaru Pikine bu ko def ci mbool waaw non xoolal bii sax dama dégg nag yow xam nga lan moo may sax. bii Baye Ndiaye ku yeewu la. ah Pape Baye Ndiaye. waaw promoteur bu yeewu la. waaw du gis nga tabax dugaar për bi mu ci dugal. waaw ak Baye Ma Ndiaye. waaw ak Cheikh Super Jamono. waaw moo may chance la de guerre. waaw Si la car rapide du ko fa indi. bàyyi li ngay wax lu am c'est pas vrai barki sëñ liiru mi bu wër Guédiawaye waxul de gis nga kii la dëgër jënd na ay billets te maa ngi Ñaata million ngeen jënd Malick Naan jëndal na ko 4 bologu billets Mathias Manga ñaata bolo koy jënd Mathias waaw doo ko jël ay bologu bëri ñoom ñeen dañu ñëw Ahmed Aïdara dégg gu ma lu mu jënd de wax dëgg wallaay mooy kilifa Guédiawaye de. waaye mooy maire ba kii mooy maire bi de. waaw moom laa la mooy maire loolu micro del wax ci moom la ko yàlla waaw dama mooy seen kilifa del wax ci moom lu rafet. del wax ci moom lu rafet. yow saytaane nga affaire saytaane nga may def non affaire saytaane waa léegi xool dama ne la man yëguguma li mu def laa mais tey nag Mathias Manga rek nga diw non barki Serigne Fallou Mbacké dafa ma dara xam nga lan la tole Mohamed Dieng exhibit bàyyi ko Malick Gakou tamit du ma dégg dégg nga lu koy wax gis nga kii non yow da nga may déglu gis nga yow saytaane nga affaire saytaane ngay def ne man li nga mel man meluma noonu non dóor ngaa dóor bay tëgg làmb déglu ma rek Papis Dieng la topp langal ko Papis rek Papis doomu Guédiawaye la arrête Papis doomu Guédiawaye waaw Guédiawaye la dëkk Pape Sarr lan moo war a gisaat bi Papis Guédiawaye la dëkk waaw bàyyi di wax. est-ce que kii est pour le place 3 heures du matin. d'accord Pape Sarr bi daa 3 heures du matin. moom moo koy man jàppale gis naa promoteur yoo xam ne sax Pape Sarr leen di boole ko wallaahi wallaahi tallaahi. dama ne la Pape Sarr daa mel ni am na place Guédiawaye de waaw da nga may lu leer laa dama ne la waaw moom waaw dañuy def te yàlla tax waaw. dimbali ay nit dañoo am fondation Mohamed Rassoul Dieng. waaw déglu ma gënoo ma kaa xam maa la ko gën a xam de. di jàppale ay doomu aadama comprendre man du question da nga may def yow damay du question dafay dara kii moom ngay tëgg làmb yow moom ngay finance pourtant moom am na suñu benn xarit boo xam da ko doon jàppale Kan la? di ko tëgg te déggatuma Pape Sarr tudd ko mukk kan ah Mbaye Diop yow Mbaye Diop maa la ko waaw dama waaw waxoo dëgg c'est pas vrai maa ko présenté. waxoo dëgg c'est pas vrai d'accord waxoo dëgg léegi léegi dama am lu mu waaye yu waxoo déglu ma rek. Papis doomu Guédiawaye la te xam naa dina jàppale la dëggee ci combat te du la dëggee doomu mooy bëri dugal question de Abou booy Guédiawaye yi bëri dafa bëri léegi combat ñoom ñaar mais dama leen bëgg a bàyyi ñu combat bi su gaawee combat bi su gaawee may la combat bi su gaawee gis nga booy bi du neen mooy xale micro du booy bi neen mooy xale waaw su combat bi su at bi soufflé waaw. na xuus ñëw attaqué si la dëggee na xuus ñëw attaqué ko bu ko attaqué billahi wala su ko attaqué la dëgg dóor ko mu daan Babacar la Waaw. guerre bu mu def dara. su ko mën
Prince ko ëpp doole Prince ko dàq yàlla daal. ci yàlla yóbbu dimanche yàggul waxoo dëgg c'est pas vrai waxoo lu am. léegi waxoo lu am ba dimanche yàggul. yàlla ci yàlla yóbbu jàmm. ma ne waa baax na. loolu dafa am yoon koy def waaye ñaari combat loolu du la dëggee ñu koy léegi def. mën nañ xool ñaari les deux derniers waaw baax combats na ba de dimanche. vite fait ñëw parce que waaw waxoo lu am bëgg a laaj waxoo lu am ba dimanche. waaw ba dimanche. waaw baax na yàlla yow yàlla ci yàlla yóbbu jàmm ba dimanche ak jàmm. ñaari comme vite fait rek ñaari combat yu Prince yi contre Modou Anta la ak contre Mor Kang Kang. Mor Kang Kang vite fait rek ñu xool ko Régie